ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yii kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. axlu làmb ñoo ko moom foofu cosaan la ndax foofu cosaan waruñu ko fooy waruñu ko yàq waaye di am nañu naqari loolu suñu rakk ji Ada Fass ndax Ada Fass ku ne xam ne champion la ku ne xam ne ndaanaan la Ada Fass nag foofu mu am lu mu nangul ñun mu am lu mu nangul mu déglu war a ñëw déglu ndax su ma ne Balla Diouf musuma daje moom ci boot su ma ne Djily Mbaye musuma daje moom ci boot su ma ne ñaani géej gaan Tafa Gueye 2 musuma daje moom ci boot waaye mbër boo ko bëggee doon dangay làqatu mbër dem géttu Ada Fass mooy Fass Dakar Ada Fass xale la mais xale bu dégg la bu dul dégg loo ko conseil du dugg fi gën fi waaye ñun suñu rakk la metti na mais dañ la koy wax rek ñun dañ laa bëgg di la nooyee am ci yow yaakaar am ci yow cofeel lépp li baan def nañ ko fu ñu jaar ñun fu ñu jaar gëm naa ne foo la fa jaay dàq ban ndax man damay xool samay nit Ada Fass dafa war a xool ci ay mbooloo xool ñu ko bëgg dem Fass kenn reeru Fass même samay rakk sax yi nga xam ne nii ñoo bokk ndey baay ñëpp dañuy jooy ndax fi ñu toog Ada Fass sama turandoo Oussou Bébé Ousmane Mbaye xam nga ne moom fa Ada Fass nekk ma nga fa waaye aada nañu bàyyi xel ñun xam ne axlu làmb ak diaspora bi làmb nañ koy bàyyi xel Pokola nag ñoom ñaar ñoo àndoon waaye Pokola Pikine la bàyyi ko Ada Fass la bàyyi ko ñoom yàgg dañoo war a sax bëri ñu yàq seen xaalis boo xam ne ñu toll ci xaalis ñu koy yàq làmb amul xaritoo la nga def maa ngi fi rek yaa ngi si jàmm duñ déggante loolooy làmb mais làmb jamono ji xaritoo mbër yi ko defoon bëgg nañ bëri léegi ba tey mënuñu bëri ndax làmb c'est culturel kii bégloo nit gi wala Ada Fass kenn bu mu bëri guy gi Fass ni Fass def sama turandoo ak ni mbooloo Fass waa Biafra su ma jubal loolu la groupe bi tudd Biafra mooy groupe Fass bi nga xamante ñoo ci gën a ndaw sama turandoo man ñoom lay àndal mbooloo moom ñor xoolal ci àdduna bi mbëri Fass yi nañ la bëggee xoolal ñi la gars yi toppee
xoolal ñu la gars yi suivre Ada maam googu Ndiaye dana mbaal jaan mbaal takku jaan ilimaanu gànjool jël jeexul kii dégg naa sax ci xale yi oto 14 millions xam nga 17 millions jox la ko loolu sa alal la yaa ko moom boo neexee may ko boo neexee jaay ko waaye Ada waroo toll foo jaayee lépp nga war a am ba roi des arènes dañ ko yaakaar ci yow ndax boo ne face période ne face bâtiment ne face niveau ne face dolorme suñu xel day dal ndax jamono da ngay ñëw face maa ngi yee ànd ak ñu naan ku mu àndal ñu naan muy ànd ak doomu Serigne Ndiaye bi vite fait moom ñëwee ci laa bu ko tey daanoo vite fait ñaan ko yàlla mosu cet la mosu baag balaa vite fait ba muy ànd ak Ada Fass di ñëw di ñëw Blaise Diagne di ñu seetaan muy mel ni barki dem ci man kon loolu coow yàgg na ci Ada coow moom yàgg na ci Ada loo gën a coow rek bu gën a dem waaye nit ñi dafa am ñoo xam ne dañoo sonn seen booy bi man dañ maa wax ba damay miir ñu ngi koy ñaanal jàmm rek fu mu nekk suñu bon génne ko ci jàmm ak salaam génne ci jàmm ak salaam xam naa ne ay question lañu wax moom ay xarit lañu wax moom ndax Ada ñëpp la rek day juum rek war toll fu muy xeexee Ada fu mu toll nii war du fajal boppam maanaam nit toll na nga fajal sa bopp police nangu loolu danaa ne ndax yaa jox sa bopp dëgg ba mën a fajal sa bopp am déet kon Ada li ma lay conseillé nii moom laay conseillé Djily Mbaye li ma lay conseillé nii moom laay conseillé say rakku mbër yàlla def na ne yow li la yàlla may xamoo ko la yàlla yow xamoo ko Fass kan lañ fa doon coow Mbaye gi ñu fay coow kan Moustapha Guèye kan lañ fay coowaat Ada Fass li mu mën a génnee kenn lu gën a Fass Ada gàcce nga la am waaye boo xamoo sa bopp ñun dinañ kontaan trop ndax dañuy dundal ñun ay mbër lañ te bu ñu la gisee dañuy fàtte suñu mbër dañ koy fàtte ba ñu nekk diaspora bi bëgg la sonn ci yow gars yi di la say xarit ku ne di jooy sama rekk jigéen di jooy mbër sama turandoo moom ay waxam démb kenn mënu koo téye bu xasee arrêté yaa ma nga xam nga booy yi kenn mënu koo téye ndax aar dafa loolu dafa la bëgg ni ku la bëgg nag wax na jàng doxalin mosoo dégg Tapha Guèye numéro 2 ñu ne ma nga dugg ci lay wala ma nga ci lii te maa leen gën a saay téeméeri yoon la ma saay loolu la ma mën leen ko mais àdduna boo nekkee xale doo ko forcé wax danga ko koy neexal ndax Ada li ne si moom kenn naan du neen de ndax mbër dañ koy xabtal mbër day préparé combat ñu koy xabtal pour yàqal ko waaye ñi xabtal Ada wala ñu ko dugal ko ci rek su doon mun leen ko yàqal de mun leen ko yàqal nag ay magam a ngi toog xam làmb du dund làmb lii njaago Pokola bëriwul lii njaago Pokola bëriwul Ada Fass Pokola dañoo war a bëri bokk ñu day bokk ñu bàyyi mosoo gis mbër bu nekk Pikine mbër bu nekk Fass ñu ne mënuñu mosu ñu bëri du ñu bëri xanaa tax dañ laal benn yoon ñu ngi yàq si bopp xaalis bëri te fekkee nag dinañ ko boo jàppee làmb milieu soirée loolooy làmb tey ak làmb démb man ute na làmb tey ak làmb démb ute na dafa am loo xamante ni ñu ñoo ko moom mooy mbëru Fass kenn waru ko jaawale beneen mbër waaye nag Sénégal lañ comprendre ne Ada Fass xale la xëy na yëfu xale la ko jàpp xale day def li tey nga tere ko suba mu defar ko gannaaw suba mu defar ko kon Ada ñu nga ñaanal yàlla jàmm di ko ñaanal seen waa kër di ko ñaanal say xarit yeneen wax ni di dara bu jógee ci bii Ada gëm naa dootu defar Ada rek laa sonn mbooloo mi cat bi mbër du ne lañ lay def mbër yow boo bëriwul mbër sax nit a lay gis rek mere la dina liggéey nit a lay gis rek mere dina def yu métti
waaye Ada doomu Fass la doomu Fass dolli Fass doomi Fass Bente Ndiaye ak seen kër ñoo jàkkaarloo ba mu nekk xale di bëri kenn fekk ko ci moo ko jaayante ba fi mu toll nii mbooloo mi yor ni mu yor ko kon nag bul yàq say supporters ngay bëri ji gisoo kenn loolu dafa ñaaw ngay bëri ji kenn ñëwul loolu dafa ñaaw te waa Fass du seetaan loolu kon maa ngi koy ñaan yàlla defal ko jàmm defal ko jàmm di ñaan waa Fass yëpp leen wax ne seen doom heure la defoon rek ñu def ko garde à vue waaye yàlla suñu mën defal jàmm ñu génn ko jàmm salaam ndax Ada Fass kat mooy Fass li may sant ci Fass bu ngemboo gën naa ko sant ca Moustapha Guèye li may sant ci Ada Fass bu ngemboo bu dawee ba fecc feccam boobu li may sant gis mbooloo ma la may fàttis mooy jamono jëmbay Guèye di génn Fass baare cortège su Abdou Diouf ñu laajte kii kan la kon Ada Fass champion la ñu koy ñaanal jàmm di ko ñaanal àdduna yëpp di ko wax làmb jëpp daal ñu ñoom ko dem ñaanal ko ñu ko ñaanalee bi daal yàlla defal ko jàmm caaw tuuti grazie mille caaw tuuti